asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp ci turu daayira muqaddamatul xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso di daayira boo xam ne ñoom la sëriñ bi boole woon ak sëriñ Muntaxa di suñu kilifa di suñu jëwriñ bi ngi sëriñ bi yëkkatee liggéeyu barab yi teg ko ci loxoom it mu tegaat ko ci loxoy daayira muqaddamatul xidma mbir mii xew nag bi muy xew fekk nag léegi taxawaayu daayira muqaddamatul xidma lépp def nañu ko ba noppi ndax waxtu wi leen sëriñ bi joxoon digal ne bu jotee nañu tëj barab bi waxtu woo jotee tëj nañ ko ba amuñu fenn fu ñu jaar bunt bi nga xam ne nag moo féeteeg njenne te ñu ñaanoon ñu ubbilaat leen ko ca bunt boobee fa la ñu jaare waaye jaare wuñu ci bunt bu mag bi mbir mi xew it woo nañ ñu biñ ñu woo it jokkoo nañu mboolem ku ñu war a jokkool def nañu mboolem lu ñu war a def taxawaay buñ ci war a taxaw ci guddi gi taxaw nañ ko waaye mënuñu ci dara ndax ba ñuy ñëw fekk nañ ñu ñëw ba dugal ko ba tëju ci biir barabu Cheikh Ibra ba te foofa nag la doon mën a tax ñuy egg ci ñoom duñu ko def te amuñu ci ndigalul sëriñ bi te mooy xotti war ma wala dajji buntu ba te loolu duñ ko def kon nag na ñëpp xam ne taxawaay bañ ca waroon a taxaw lu jiitu ñu koy def nañ ko ñeen ci waroon a jokkoo nañ ci ak ñoom waaye waxtu wi ñu ko defee ak ni ñu ko defee moo tax intervention yi ca war a mën a am ba tax du mën a am ca waxtu woowu doonu toon yomb ndax waxtu 3 heures du matin la jëm 4 heures du matin waxtu woowu woo nit jot ko sax jafe na yàlla nag baaxee nañu dimbale ñu ba kilifa yi ñu war a wooy yëpp bañ leen di woo jot nañ leen ñaañu war a wooy ñun bañ ñu wooyee yàlla def na ñu jot ñu biñ ñu jotee itam jokkoo nañu ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy doonoon suñu jëwriñ ci liggéey bi sëriñ Cheikh Abdou Latif jokkoo nañu ak kër sëriñ ba Cheikh Ndiaye jokkoo nañu ak sëriñ Cheikh Baara moom sëriñ Abdou Lahat ñun ñëpp ànd nañ dox ci ba ni ñu defee li ñuy def ba noppi te dara mënut a sotti kon police itam kër sëriñ bi ñu leen wooyee yebal nañu leen ñëw nañu waaye nii la mbir mi demee amuñu fu ñu jaar fekk na ñu tëj buntu ba la ñu gàllankoor mooy la leen gàllankoor kon nag na ñëpp xam ne mbir mi nii la demee lañ ca war a taxawee nañ ko ci waaye loolu la yàlla dogal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki julli yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di jottali nuyoo sëriñ bi jëme ko ci jullit yëpp jëme ko ci taalibe yëpp dafa am mbir mu rëy moo xam ne dafa xew mbir moo xam ne itam musta xew loolu moo di lan weddi baatu sëriñ bi mu jóge nu it foo xam ne fu nu jóge kaw la fu nu bett te man mi wax ñaari baat yooyu fu nu jóge kaw la fu nu bett sëriñ bi la gën a jóge kaw moom sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar moom la gën a bett itam moo di xëtt ndigalam loolu nag amul genn tooñ goo xam ne nit mën na koo tooñ kilifa gu ëpp googu muy tooñ goo xam ne nag ginnaaw moom la ñu tooñ ci xëtt ndigalam tooñ gu yaatu lay doon gu kawe ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu loolu suñu borom a ko wax alquran la kon tooñ gi foofu lay tàmbalee tooñ gi tooñ sunu borom la tooñ sangu bindee fi la tooñ sëriñ bi la tooñ kilifa yëpp la tooñ gi ñu tooñ sëriñ bi nag gën a door ko jëmmal tooñ yooyu yëpp
noo ngi dellu gannaaw di nuyu sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne mooy kilifa ñi jëf-jëf ji waaye nañu tooñe sëriñ bi rek mooy genn tooñ gi noonu lañ ko tooñe muy xew-xew bi moo doon bu jullit ñëpp yëg taalibe yëpp yëg ko muy sëriñ Mouhamed Abdallah doomi sëriñ Abdoulahi Fall moo wàcc moo noppalu muy guddig biig xam naa ñi tooñ nag ñoom xam nañ lu ñuy def ndax ñoo ko tey ndax tooñ googu yaakaar naa ne kenn du ci ëppale sëñ Modou Abdoulaye Fall moomu nga xam ne ak njabootam ñoo def jëf-jëf ji ndax ba mu noppaloo mel nañ ne sax lu yëgle waaye néguñu lenn ndigal dañoo daal di nekk ci seen pexem bopp ñoomu neen dem ci barabu Seex Ibra seet fuñ ko fa waajale ñoomu neen nee na ñoo ko jullee denc ko foofa te dara weesu leen ca loolu tooñ gi dafa rëy waaye dara kenn du ca jiitu sëñ Abdoulaye Fall mi jëf-jëf ji ci sababam loolu man mii sëriñ bi jox ma ndigal ndax moom tooñ gi àgg na ko foo xam ne waxal boppam sax mën na ko tële ndax sori gum sori ci moom metti ko lool dafa bari sago waaye kon dana ko xañ sago kon nag noo ngi nuyu sëñ Cheikh Jëmb noo ngi koy siyaare di ko jottali kàddu yi nga xam ne sëñ bi moo ma jox ndigal ñu wax ko ñëpp déggandoo ko li ci am solo rek ñu xam ne tooñ am na ci yoon bi goo xam ne mosu fi am te sëriñ bi mi nga xam ne tooñ gi ci moom la jëm sori na ci moom lool ndax loolu ñàkk xamadi gi nga xam ne am na ci jëf ji kon mel na ne moom mën na li mu defoon lépp ak li weesu lépp mel na ne ñooñu am nañ yéene yàq ko kon na ko kilifa yi yëg ne am na tooñ gu rëy gu xew ci liggéey bi ndax liggéey bi wéy ci ndigal moo ci jiitu kon na ko ñëpp na kilifa yi jëkk a yëg ne am na tooñ gu rëy goo xam ne xew na ci liggéey bi te njabootug sëñ Modou Abdoulaye Fall njabootam ñoo ko def na ko kilifa yi yëg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw Cheikh Sidil Muxtaar
la ca des nag itam mooy yoon mépp ñi nekk ci ñëpp ñi gën nekk ci gannaaw Cheikh Sidi Mokhtar ñëpp ko war a yëg jullit yëpp ko war a yëg ndax ñun jullit yëpp ñoo bokk ndigal li ànd te bañ a teqali ko te loolu li gën a bon li gën a yées ci yàq gu jëm ci teqale mbooloo mi loolu dara jiitu ko ci kon noo ngi seere sëriñ Cheikh Jëmb di ko jottali kàddu yooyu nga xam ne ci sëriñ bi la jóge ak naqaru bu rëy wu tiis woowu nga xam ne ci sëriñ bi la jóge te xam naa moom itam yaakaar naa ne naqar wu ci sëriñ bi am na ko ci tiis wu ci sëriñ bi am na ko ca waaye kon dañ ma jottali woon sëñ bi dama joxoon ndigal ma jottali kàddu yu yëgle xew-xew bi muy xew-xew boo xam ne mus sa am ci yoon bi kon na ko kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci gannaaw Cheikh Sidi Mokhtar na ko ñëpp yëg te xam ne it dañu xam ne sëriñ bi tooñ nañ ko tooñ goo xam ne ma siisu ko koo tooñ waaye nag noonu rek la mën a demee tooñ goo xam ne ma nga jóge ca tooñ suñu borom tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ Cheikh Ibrahima mi nga xam ne jëf ndigal rek ci lañ ko xam ci lañ ko xame ah kon nag nu déggandoo ko noonu rek mu xam ne noonu la demee la jëles nag dañ koy bàyyi sëriñ bi ndax moom ni tooñ gi bari li mu yaatu ci moom la so ci moom la jëm kon nag ginnaaw jottali loona ma xew-xew bi ci kaddu yi la ca des moom dañ koy bàyyi ak moom ndax nun mën nu cee dolli benn baat yëgli gi rek lan kon tiitaange it amu ci nag ndax metti na lool rëy na lool waaye sëriñ bi fàggu na lépp yàqu lañ di mën a def ci liggéeyam bii waaye kenn mënu ci yàq dara nu xame ko noonu